am na ci loo xam ne su ma ko xamee du ma ko sañ a wax ndax ak nit yi du ko nangu waaw ndax say naw la ñu teew ñëw na leen lii ki laa loolu xel mënu ko jàpp te jaaduwul moo tax bii ci waxtu guddee lool gannaaw daanaka boobu julli subi ko jege na ma ne naa tënk ay baat rek yoo xam ne day nekk waxi sëñ Fallou yu mu daan jëfe bu nekk def ko ay wax yu lu gàtt lay doon rek ndax waxtu yu soreetul ngeen baal ma dama ko bind sax ci kayit waxam brouillon la jotuma ko defaraat sax ndax xataay ma tënk ko ci fukki point ak ñaar rek yoo xam ne yu gàtt lay doon rek di waxe sëñ Fallou ñu tënk ko ñu yóbbaloo ko ndax am na ci loo xam dama ko sañ ñi sëñ Sidi Moxtaar doon waxee sañu ma ko waxe man waaw ndax ni ngeen xam ne mbir mi demee dañuy siyaare ñëpp rek di teg kàddu yëpp nag ci loxo borom jotaay bu ma Cheikh Abou Baraka mi ñu koy siyaare bu baax te ñaan wéral ko yàlla guddal fanam bari muy liggéeyal sëñ Fall ak bëgg ko liggéey Cheikh Moussa Fall lépp mu àggale ko ci sago te nu fekkee ko te ànd ko ak moom di siyaare ñëpp nag Mbàkke nga jéggal ñu nag damay wax ne moom day xalifa boo xam ne kaar yàlla da ko defal lu mu defalul xalifa yu bari loolu yàlla na yàgg lool te yàlla dafa ñuy cat waaw ndax xalifa yu bari kaar dafa daje ci moom ndax koo xam ne kaar xalifa nga sa waajur di xalifa sa rakki waajur di xalifa sa magi waajur di xalifa seen jaay di xalifa kaar ngay xalifa loolu alhamdulilah rabbi yàlla na yàgg lool yàlla na yàgg lool te ànd ak wér ngay xalifa bu lewet nag kaar waaw kon ndokk bi nga mel nii ndax noo mën a di mel tam yaa ñu yilif ndax amuñu pexe duñ dem feneen kon ndokk bi nga mel nii duñ ñee kenn ci xalifa lewetu xalifa du ñee xalifa ci kii rangee xalifa du ñee kenn tam ci sañ seeb xalifa jërëjëf baax yàlla yàgg lool li ñuy tënk incha allah lu gàtt lay doon ay benn waxtu yoo ay wax yoo xam dama ci tànn fukki wax ak juróom ak ñett ndax yàlla witr la yoo xebal witr gannaaw ci jotaay bi diine lañ yor yàlla dafa tóol day bëgg lu tóol moo tax ma def ko 13 point rek kaar waxi sëñ Fall la yom daan wax yoo xam ne doon ko dundee sëñ Sidi Moxtaar Ka wax na ci lu bari waaye noonu laa ko tënkee rek ngir bañ a baamu ak lu gën a gaaw ndax li Sidi Moxtaar wax doy na sëkk lii damaa xamul lu may def si Ahmad Badawi rek moo tax waaye kon du ma ko ci def kon damay def rek la mbokk ma waxoon rek mbokk mu bari xorom damay toog saa kër di laaj saa café di ko seetaan ci télé yi loolu la moom lay def waaye bi ma soo demee sëriñ santé lii nag xamatuma noo koy def moo tax ñu tënk lii rek fukki point la ak ñett ci gàttal balaa ju liggéey ñëw bu njëkk ga da sëñ Fall ne woon may Sénégal sëñ Sidi Moxtaar wax na ko may Sénégal nag moom fi la wax yem te boobaag léegi déggatuñ ko wax te lam ci jublu rek mooy du ne moomam Sénégal wala moo ji déedéet dafa bëgg wax ñëpp laa jaboote rek waaw jullit yéeg ñu dul jullit taalib yéeg ñu dul taalib murid yéeg ñu dul murid ñëpp rek laa jaboote kon ñëpp laa fi nekkal loolu mooy may Sénégal koo xam ne nag sa yaatuwaay ak sa li mu juñu sànq sa yaatuwaay àgg na ci ne may Sénégal kooku de jàpp nga ne yaa war a dimbali Sénégal gépp yaa jaboote waa Sénégal gépp beneen ba mu ne mas na wax ne xajoon naa seeni bang-bang xajoon naa seeni bang-bang kooku mooy am naa tolérance ak ouverture goo xam ne nu waaye mel rek mën naa ko toléré loolu ku yaatu ni mu waxee ku yaatu doo ko mën mas naa wax itam mu ñetteelu point beneen li ñu fi indi mooy xajoo ak xaje nu waay mel rek xajoo nañ ko nu waay taq ak lu waay ci rek ba nañ ko xaj mooy mën nañ ko fóot mën nañ ko defar ba mu laab kon li ñu fi indi mooy xajoo ak xaje te loolu kenn génnu ca néew damay xajoo ak xaje sama njaboot wala damay xajoo ak xaje murid yi wala damay xajoo ak xaje jullit yi ñëpp rek damay xajoo ak xaje moo ñu fi indi kon principe li muy wax ay principe généraux yoo xam ne da ko daan ko wax ñu jukk ko nag di ko baamu ndax li ma ko wax da ci am loo xam ne du ma ko sañ a wax kon li ñu fi indi mooy xajoo ak xaje ñeenteel ba mu ne damaa def koo xam ne dama ngëttut te su ma sañoon loo baax laay am te bokk ak ñëpp waaw ko ngëttut xam ngeen ko yaatu loolu ba tey mu ngi wane yaatuwaay ba te su ma sañoon lu baax laay am te bën ko bokk ak ñëpp nag ñëpp ngi ci waaw kon nag loolu moom defe naa leer na taalibe yeeg ñu dut taalibe yeeg jullit yeeg ñu dut jullit ak murid yeeg ñu dut ñëpp a ngi ci su ma sañoon lu baax laay am te bokk ak ñëpp loolu defe naa ne moom leer na juróomeel ba wax ne génn bëgg la am moom Serigne Fallou mooy Serigne Touba génn bëgg xubbi lahu dahra yughni an xubbi siwaahu la Serigne Touba waxoon sangam ba rek sallallahu alayhi wa sallam mahad mahabbati al muxtaara sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada talkee teg la mu ci teg bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam tax na dootuma bëgg leneen lu dul moom lim nag dami wa nafsi wa awlaadi fidaau lahu abdan xadiman lahu mudu kaana li sanada Serigne Fallou ne nekk fay lim moom dafa wax ne bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa tax na bëggatuma leneen lu dul moom genn bëgg képp laay am muy Sëñ Tuubaa xubbi lahu dahra yughni an xubbi siwaahu
beneen principe bu muy juróomeel ba mooy man ñëpp laa fi nekkal te li indi xisa bu mooy dafa am sama benn wëllëre ci gàttal ci weneen yoon la bokk yàlla da ko xéroon ci sëñ Fallou mu fi ñëw vacances ne doon liggéey boobu société bi ñuy wax ONCAD am nañu ko xam ci mbooloo mi ONCAD nee na mu daan def bu amee congé ñëw ci sëriñ bi nekk fi congé nag ci miin sëñ bi di ba congé bu jeex buy dem sëñ bi yooyu ko mu ñibbi def koy at nee na am ci ay jamono nag muy xalaate jébbalu ndax waa ji day wax ne moom sëñ Fallou ko tee nekk murit mu ne ko loolu boo ko dee wax te gaaw a léegi gaa yi dumale di sëñ Fallou nu muy tee nekk di kenn murit mu ne yàlla dafa def yàlla barkeel lamiñam lu mu wax yàlla def ko ma demoon nag ba woon ngi miinal ko ba bëgg jébbalu am bis nag fi ma dalal am ku may waxal ñu wax ak xam nga biir kër gu mag rek waaye ne ko daal yow yaa ngi nii li ngay wax ne da nga bëgg sëñ bu dëgg ci yow ndax bu doon dëgg ci yow ba léegi jébbalu nga yaa ngi nii tijaan nga su sëñ bi génne dinaa ko fàttali xam nga moom day tontu xol nee na ba mu génnee Mouhamed ne ko nan ko dal bi waaye mbaa yaa ngi ci jàmm ne ko ma ngi ci jàmm ñu ngi lay toppatoo bu baax waaye tey de am na lu fa xew doon naa waxtaan diw ba mu ne ma li ngay wane ne da ngaa bëgg sëñ bu dëgg ci yow ndax yow yaa ngi nii tijaan nga bu doon dëgg ci yow nga jébbalu mu ne ko nga ne mu ne lan nga nee na boobu moom doon na xalaata jébbalu nee na sëñ Fallou ko mu ne lan nga nee na mu ne ko dama tijaan nga moo desal coocu tey di bëgg a ñëw man ñëpp laa fi nekkal waaw man ñëpp laa fi nekkal loo soxla waxama ko ma def ci la ma ca man su ma ko boole laa ku ca man dara waaw li ma bëgg wax rek mooy principe bi ñëpp laa fi nekkal desal coocu tey dama ko ñëw man ñëpp laa fi nekkal ki ma wax histoire bi mi ngi dund ba léegi mi ngi nekkal ñu wax Pam Ndiaye su ma ko duroon dana am ñu ko xam ci mbooloo bi taalibe sëñ Mansour borom daara ji la di mbokkam itam mu ne kon sëñ Fallou ba tey nekk murit pour wane rek ñëpp la fi nekkal ci la bëggoon a insister beneen ba loolu nag mbiram la moom la ma wax ne ku ma gannaawal doo am gannaaw moom mën nañ cee wax yu bare ku ma gannaawal doo am gannaaw am na ci loo xam ne du ma ko sañee sara waaye ñu doy na borom xel waxoo tam ne bàyyi naa kaf ndax suñu borom xam ne ma kaf ak fekk ñoo bokkee lettre kaaf ak faala wa fa ak kaaf lu ma kafe rek suñu borom fekk ma ca kon bàyyi naa kaf kaf fekk loolu lu doy waar la loolu nag xam nga sara gi du ma ko sañ waxaat ne ñu bare ci nit ñi xamewuñ bëgg sa bopp ak bëgg say bokk ne mu ne bëgg say bokk mooy loo am denc nu ñu koy waxee sa rënk denc dajale bis boo fi jógee ñu séddale ko say bokk mu jeex mu ne bëgg say bopp nag mooy loo am def ko ci nit ñi ngir yàlla ëllëg ku bokk ci yow lu mu bëgg ñu defal ko ngir yàlla waaw kon loolu mu bëgg sa bopp lu bari ci nit ñi xamewuñ bëgg sa bopp ak bëgg say bokk waaw bëgg say bokk mooy loo am dajale ëllëg boo fi jógee ñu séddale ko say bokk yëf yem fa bëgg sa bopp nag mooy am loo am def ko ci nit ñi ngir yàlla bu ëllëgee ku bokk ci yow lu mu bëgg nit ñi defal ko ngir yàlla defe naa loolu ñun dong yi xam nañ ci lu bari kaar yàlla na gën a yàgg loolu rek waxati ne jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi loolu defe naa dégg ngeen ko ba tey jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi te ñi ngeen di wax ne ñooy seeni sëriñ yi loolu waxee nam la ndax moom benn sëriñ la mooy sëriñ ñun ñu ci des ñëpp ay taalibe lañ yoonu murit benn sëriñ la am muy sëriñ Touba ñun ñu ci des ñëpp ay taalibe lañ ku ne da ngay am jëwriñ ne joo jaare tabbi ci sëriñ Touba ba tax mu ne ñi wax ne ñooy seeni sëriñ yi bu leen ci kenn dig dara ëllëg lu leen ci waaye manal rek nañ leen ko defal fii ëllëg borom baraag bi rek ay fay borom baraag bi rek te borom baraag bi mooy sëriñ Touba war ma ji da ci àggoon ba du ko tudd bu ngeen seetlu ay waxtaan dégg ko daan kii ñu àndal ak moom meeg borom baraag beeg sëriñ beeg waaye du jaar ci turu mag yi ndax war ma day mel da koy war ma ba koy sakkanal kon loolu mën nañ ko lu ñu mën a réew ci moom la beneen lu mu waxoon te mooy lépp too faytoo am na lu taxoon mu koy wax du ma ci détaillé waaye magal gi da ci firnde lépp too faytoo ndax magal gi xam ngeen damay wax ne magalu Kazu Rajab jazaa'un li magali safar ndax magalu safar sëñ Tuubaa ko digle waaye woote wu ko woon yéen ñëpp xam ngeen ko wax nañ ko ba tey waaye sëriñ Fallou ko woote nag taxawu ko 47 ba 68 mu àgg fii mu àgg loolu xam ngeen ko du ma ci insisté waaye magalu Kazu Rajab bi itam sëñ Fallou woote wu ko woon da ko daan dem Daaru Salaam di fanaan fa bët cité mu xëy dem ko sëñ Afe dellu si këram ñu tuddee ko nganuk Daaru Salaam gi waaye jëw di ñu taawam ba Cheikh Abdoul Moustapha Fadil Mbacké moo ko wooteel kon day mel ne kon lam ne woon lépp too faytoo lam lebaloon sëriñ Touba ci safar loolu la ko sëriñ Touba fayee ci Kazu Rajab waaw xaw ma ndax li muy wax leer na am déet kon màggal gi màggalu pay la kon lam ne woon lépp too faytoo mën nañ fa jël ma dal rek ci màggalu Kazu Rajab lam liggéeylu sëriñ parce que kenn du ko lebal ndax moom lépp da ngay jël ci yëfam defal ko
waaye moo ko wooteel màggal gi ci Touba ñu ko fi daje ba mu àgg fi mu àgg loolu la ko fayee Cheikh Moustapha Fadilou Mbacké itam wooteel ko Kazu Rajab di ko taxawu ko 1970 ba 2000 waaw kon leptoo lam ne woon leptoo faytoo loola moo xew ci lii. beneen principe bi nga xam ne bokk na ca la ma waxoon ne man ñëpp lay jàppale ndax ku yàlla tàyyi wute bind te du ma ko tàyyee teral ku yàlla tàyyi wute bind du ma ko tàyyee teral kon bu teral nit du ci seet boo xam fii nga bokk ak bokkoo feeg taalib bi nga jullit nga du seet boo xam julli nga maa doo jullit na ngay nit rek waaw ndax ñetti principe mu ne nit gi yàlla la bind te gannaaw yàlla tàyyi wulee bind moom du la tàyyee teral sallallahu alayhi wa sallam melaw nit la yoroon donte moo gën nit ñëpp ku baax kii melaw nit la yor waaye donte kenn mel ni moom muslaam kon nag moom du la tayee teral fukkee ñett ba ci bañ a gën a guddal daan wax ne as gor bu waxee day sàmmi ba xam boobu la taxoon mu koy wax mooy booba dana wax ne yéen taalibe yi da ngeen wax ne jébal ngeen seen bopp Sëñ Tuubaa amutu leen dara amutu leen kenn amutu leen fenn amutu leen seen bopp sax ay as gor bu waxee day sàmmi ba xam te loolu nag muy principe boo xam ne réew mi war nañ ko soxla bu baax a baax ndax nun xamuñu waxeet as gor bu waxee day sàmmi ba xam loolu lu mu daan jàngale te loolu lislaam la loolu diine la yàlla nañu ci yàlla dimbale maa ngi jéggul nag ci kàddu yi te ñaan yàlla def jàmm ci réew mi loolu sëñ bi ko mën a ñaan sax waaye moom ñun suñu yoon nekku ci loolu sëñ bi koy ñaan kon nag xam te dana ko ñaan xam naa ne ndax réew mi damay wax ne ñun ñëpp ñoo ko bokk te dafa réyut daf koo fa gis rek sa mbokk la mbaa muy sa mbokku mbokk wala muy sa xarit wala muy sa xaritu xarit kon wax lu noonu xaju fi ñu nee na sëñ Saliou Mbacké daan wax ne damay wax ne Sénégalais booy wax ak ñoom lu bari ñaari domaine lañ bëgg lool ngeen baal ma ci lay daanele muy sport ak politique sport duñ ci dugg waaye politique bi ci boppam sëñ Saliou Mbacké da ko tënkoon tënk boo xam ne rek buñ ko déggee dañuy noppalu mu ndax mu ne weesuwul ñaar rek bëgg falu ak bañ a fale ko lu coow li bari rek weesuwul ñaar yi